salaamaaleykum nuyu nañ leen ziar leen bëggee leen bu baax a baax di wax sur l'arrestation du président Ousmane Sonko mu nekk nag loo xam ne c'était de la provocation parce que nit ki mënoo ko teg injustice pendant 52 jours nga barricade këram illégalement te nekkul décision wu justice waaye c'est une décision administrative boo xamante ni amul benn base juridique nga toog ba mu neex la nga dindi blocus bi nga fa defoon naan da nga fay yónni ay agent de renseignement ñu naan dañuy ñëw di def ay filature rek di ko jéem a espionner xam nga ñi wallahi bëgguñ jàmm quoi réew mi jàmm lañ fi soxla réew mi dal lañ fi soxla bàyyi leen tooñ baaxul chaque jour ma wax leen ko ne leen inna allah la yahdi xawma zalimin yàlla du jubal mukk ñooñu tooñkat jàpp benn doomi aadama boo xam ne c'est un leader politique dëkk ci dëkk bi fekk baax ci dëkk bi servir réewam am ambition présidentielle pour jiite réew mi te am ci droit comme tout le monde di opposé wu à sa façon bi mu ñëwee bees mu indil leen livre bu ñuy tuddee solution na leen ñëw leen ñu waxtaan ci li war a développer réew mi ak li téye réew mi au lieu que ñu tontu ko ci débat yooyu ñu indi ay débat de bas étage di saagante di ko taxé ay rebelle ay salafistes yu ñàkk fayda yoo xamante ni ça n'a rien à voir ak moom lu muy def te utiwul dara ci espace politique bi espace politique waxtaan ci programme la lan moo téye réew mi lan moo koy jëmale kanam ak buñ la falee fan ngay yóbbu réew mi ak fi nga koy jëlee loolu la ñu soxla léegi fexe nañ ba pousser Ousmane Sonko ci ñoom seen terrain te bu defutoon loolu bu leen uyusi wutoon ci loolu ku doon kenn waxatu ko parce que ñoom violence lañ xam violence verbale violence physique jàpp ne daal boo yoree nguur yow doole nga war di jaay quoi pour def ay règlement de compte nit kuy dem yoonam di julli ji juma ngay yónni ay gendarme mu naan da koy filmer mais man ku ma filmer te neexuma à mon insu man mën naa dal ci sa kaw ak koo manti doon nit dafa amul droit di filmer nit à son insu parce que nit ku nekk am nga droit nga protéger sa image man nga nekk star bu mag sax nekk un homme public nekk une célébrité nga jàkkaaroon nit mu lay filmer nga ne ko ne me filmez pas mais loolu ku nekk am nga ci droit parce que ay données personnelles la léegi mu nangu téléphone bi ñu ñëw fa naan dañuy arrêter le président Ousmane Sonko ñu ne déetawaay procureur bu dof bi di ci dugal ay yu kenn xamul ay vol mais respecter leen Sénégalais yi respecter le président Ousmane Sonko il faut respecter les Sénégalais Ousmane Sonko di kilifa Ousmane Sonko Sénégalais yi l'écrasante majorité des Sénégalais ñoom ñoo ko bëgg jox ko cër jox ko bopp Ousmane Sonko du ko ndaw ngeen di toog di foowee justice bi di foowee police di foowee gendarmerie di indi instabilité ci dëkk bi bu nit ñi demee ba ne jàmm am na ngeen taalaat dëkk bi nit ñi di génn di taal mais du ngeen may nit ñi jàmm lillaahi wa rasuli Ousmane Sonko fan lay sàccee téléphone man loolu moo ko déggee dama rus jógee ko ci procureur de la République pour lan pour faire plaisir à Macky Sall mu nga xam ne 6 mois moo ko fi dese ba pare ñoom it ñu am règlement de compte seen diggante ak le président Ousmane Sonko parce que xam nañ ne ñoom nekkuñ ci dëgg c'est des juges corrompus des magistrats corrompus la Macky Sall jël teg leen foofu te Ousmane Sonko li ko dal yëpp bokk na ci ay magistrats ñoom ñoo ko teg gannaaw Macky Sall parce que ñoom ñoo nangoo def sale boulot ñoom la Macky Sall di utiliser contre le président Ousmane Sonko léegi nag ñu ne ñoom bu dossier amee dañ ci dugalaale seen bopp pour ay règlement de compte personnel seen diggante ak président Ousmane Sonko may leen nit ñi jàmm ay appel à l'insurrection fan la defee appel à l'insurrection tenez-vous prêts pour la résistance mais résistance ki ko mayee mooy constitution bi te constitution bi ñun ñëpp moo ñu tënk nul n'est au-dessus de la constitution dimbale leen Sénégalais yi may leen Sénégalais yi jàmm dëkk bi tàkkoon na fi mois de mars 2021 ay nit dee ci ay nit am ci ay gaañu am ay dégâts collatéraux ñii ñu lakk seen ay station ñii lakk seen ay kër ñii ñu dàq leen seen ay place liggéeykaay am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci kaso yi
ñu tollantiwaat ko juin 2023 mu gën a méttiwaat la deuxième vague était beaucoup plus dévastatrice que la première ah ngeen ñëwaat dañuy fi indil ay problème mu ñàkk fayda ci Sonko mu jël téléphone benn gendarme mais ñëw leen ngeen récupérer seen téléphone waxtaan jël téléphone bi mais naan da ngeen di ñëw di jaay doole yow koo xam ne heure boo ko jéemee jaay doole dëkk bi tàkk mais à un moment donné nag il faut respecter les Sénégalais quoi jox leen Sénégalais yi cër may leen Sénégalais yi jàmm nous voulons la paix dans ce pays may leen ñu jàmm ngir yàlla may leen Sénégalais yi jàmm vous êtes censé protéger les Sénégalais ah may leen nit ñi jàmm quoi ñun dañoo sonn quoi ah fu mu nekk nii ñëpp seen fit yi dem nañ tey jii banques yi mën naa am duñ ubbi tey ah place yu bëri duñ ubbi magasin yi commerce bi taxaw économie Sénégal bi taxaw ci yu ñàkk fayda si diggante yéen ak Ousmane Sonko mais Ousmane Sonko dafa nekk nit ku ñàkk fayda koo xam ne yéen heure bu leen neexee ngeen ñëw rek jàpp ko yóbbu naan da ngeen indi ay chef d'inculpation Ousmane Sonko du benn citoyen lambda il faut ngeen reconnaître lu yàlla def ci moom lu ko yàlla may ngeen def ko nawle respecté ko mais mënu leen jël Ousmane Sonko jàppee ko un Sénégalais lambda ba benn waay bu tekkiwul dara bu tudd Abdou Mbeng di yónni ay gendarme naan dem leen jëli ko ah Abdou Karim Diop nekk fii naan ay day créer ay chef d'inculpation yak ay vol xawma lan de téléphone d'un gendarme ak yëfu ñàkk fayda yooyu ay appel à l'instruction mel ni appel à l'instruction moom si seen làmmeñ ñi lañ ko bind quoi ñoom procureur yeeg ñoom juge ku wax ñu ne la appel à l'insurrection yéen sonal ngeen nit ñi ñàkk ngeen fayda respecter leen Sénégalais yi il faut respecter les Sénégalais soof ngeen trop